asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey nag incha allahu rabi damaa fas yéene ñëw pour indil leen benn mbir moo xam ne daanaka sonal na ñu bari muy tux ak naan ñëpp xam ne tux baaxut si déggin rek baaxut day yàq wér-gi-yaram si doomi aadama bi. Ndaxte boo gis ñi nga xam ne dañ koy jaay dañuy def abus dangereux pour la santé maanaam baaxut ci santé sàngara itam baaxut ndaxte conséquences yi nga xam ne nii mën na koo jur bari na kon muy tox muy naan ñaar yooyu yëpp amul benn bu ci baax moo tax incha allahu rabbi ñu fas yéene ñu indi leen ci benn secret am na nag ñoo xamee si ne nii dañu koy ñaxtu di ñu ko wax ne dañ ko bëgg a bàyyi. Parfois day nekk nag benn mbir moo xam ne comme genre de drogue lay nekk kon dañuy ñëw dimbalante si ak yéen incha allahu rabi képp ko gis mbir mi ngeen def ko bu ngeen ko mënti def itam ñun defal nañ ko ñu bari ñoo xam ne yàlla dogal na tey bàyyi nañ ko sant yàlla alhamdulilah ndaxte dafa nekk mbir moo xam ne si day yàqal nit ki àddinaam doo mën a dajale dara te boo demee ba min ko waxuma dara waaye sa diggante ak nit ñi sax day xaw a doy waar tant que jëloo ko doo mën a nekk wala yu demee noonu. kon incha allahu rabi tey loolu leen fas yéene pour indil leen ko jox leen ci ay mbir pour ngeen def ko ndaxte am na ñu bari ñoo xamante ni macha allah utiliser nañ ko te tey jii nii si ndimbalu yàlla suñu borom bàyyi nañ ko kon incha allahu rabi dama bëgg ngeen déglu mu bu baax li ma leen ko waxee incha allah képp koo xamante ni nii nag dem nga ba nga xam ne lii mënoo ko def ñun buñ ci déggante dina xool naka dañuy def ba dimbaleen teg si yéen ndax mu mën a saafarawu incha allah. kon li ngeen gis seen écran yi di ñëw di affiché maanaam moom ngeen di bind ni ngeen ko gisee Kamatara ni ngeen koy bindee muy boo defee kon bisimilah rahmaani rahiim nga ubbi def yaa ayyuhal lazina amanu wattaqullah foofu ngay commencé ba si jeexantal bi moo nekk noonu bi maa taamaluun su ko defee ni nga ko gisee ni nga koy bindee soo paree nga tëjee ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim lii da nga koy xooj def ko ndox mu yem jarul muy bari ndox mu yem rek. bu bindi effacé mën ngaa génne kayit gi nga wut meew mën naa nekk meew nag wala meew bëy wala meew bu mënti doon boo mënta am meew yoon mën ngaa am meew poudre nga def ko si boo si defee nga di ko naan bu jeexee na mën nga defaat bu jeexee nga defaat dégg nga bii ni benn la si secret yi ma leen di jox ngeen jàpp boobu bu am solo la ndaxte li am na ñu bari ñu ngi ko defal ñoo xam ne tey jii nii macha allah jig na leen beneen bi mu ngi nekk li ngeen gis seen écran yi muy inna sajarata zaqumin moom ngay bind 111 fois baat bi ni nga ko gisee nii dina ñëw si écran bi ndaxte am na nu ma ko bindee noo xam ne moo gën a leer mais baat bi nii ngeen ko gisee nii muy inna sajarata zaqumin moom ngay bind 111 fois si këyit moo xam da nga koy bindee big feutre wala nga bind ko ak zafaran yaa xool daal loo ko mën a bindee waaye na nekk loo xam ne bu paree day nekk saafara day nekk encre daal soo ko bindee ba pare bind nga ko 111 fois comme nii man maa ko doon bind 111 fois la gis ngeen ko soo paree nga tëjee ko ak allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman fa yakun amin bi nag bi nga gisee dama yaatal mim bi bindaat amin si biir mim bi gis ngeen ko su ko defee ngeen tëj ko def ko saafara def ko si benn butéel di si naan bu jeexee nga defaraat lii képp ku ko saxoo di ko def au fur et à mesure ngay gën a dem ngay gën a gis ne incha allahu rabbi mbir mi di nga ko bàyyi da nga koy jékki-jékki rek bàyyi ko mu jeex tak lépp luy caaxaan ak tux naan sàngara lépp luy yàq doomi aadama da nga si mucc incha allah ku ko mënta def itam na ko dafa njabootam sunguf bii ngeen gis ni sunguf bii nag dafa am ay xeetu ferñeent yu bari yu ñu ko defaree moom nit ki da koy borosoo rek day jël boros à dents yi di ko borosoo dégg nga si gémmiñam mais nag sunguf bi ku ko soxla mën nañu contacter wala mu wooñu si whatsapp bi wala mu envoyé message si whatsapp ndaxte du ñuy neex a jot dafa nekk mbir moo xam ne daal neexut expliqué naan lii ngay ut moo tax ñu présenté leen ko nit ki da koy borosoo nag pour ko bëgg a bàyyi tux ak naan dégg nga su ko defee incha allahu rabbi tey lii nii moom la ñuy indiloon di ñaan yàlla rek yàlla may ñu dégg ak topp lépp lu ngeen fi jël di ko def rek ngeen am si natija ngeen am si résultat moo xam diggante yi moo xam kaaraange ubbeekaay tukki wér gi yaram lu mënti doon incha allah
kon ñi ngi jëm yam fii incha allahu rabbi di leen jox di daje ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.